ci wàññi leen ci te xam nañ ne jom ngeen ko defee waaye sonn ngeen lool waaw loolu moom xam nañ ko ndax naa ci coono ngeen yandu waaye seen passeport ci sëñ bi ak seen bëgg sëñ bi bu ma leen ko muñ dundal bisim bi moo sabab ngeen fexe góorgóorlu fexe ba motali guddi gi waaw moom daal noo ngi leen di ñaan lu baax sëñ bi nagul leen ko te dafa leen ci koy seen jot sàkku ci ñaan waaw te jéglu baax nag noo ngi tuub jërë ngeen jëf waaw. ñun ñoo war a tuub baax a baax maanaam kàddu yi rafet na am na solo ñu lay sant bu baax a baax la gërëm ndax maanaam kenn ku ne xam nga ne Tuubaa ku fi dëkk moom yor nga ay gan te nga bàyyi sa gan bàyyi sa dëkkuwaay ñëw fii teew ak ñun ànd ak ñun bis bi kon loolu yombul ku la ko defar rek kooku mënatoo kaa fay xanaa di la ñaanal sëriñ bi nga xam ne moo amu fay yàlla na sëriñ bi fay ba wis la barke Cheikh Ibra Fall ñu bokk ñu ñëpp rek ñu ngi lay siyaare baax a baax nag siyaare si jëmb ji baax a baax waaye sëriñ bi jërëjëf waaw kon lii moo nekkoon man na baara doo